amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ko waxee barab bi tey barabu fàttaliku la waaw comme wax na ko fàttaliku na ku nekk xam na lanu taxoon a wàcc ci kaw suuf te mooy jaamu yàlla dañ ko réere woon fàtte ko ñu fàttalinu ko ñu war koo jaamu yàlla rek nag moo yaayoo jaamu ndax moom rek a fi ne xam soo xamee sa bopp nag jëf joo defati léegi dalay leer te bu leeree jëfandikoo mu amal la njariñ kon loolu dong nga fi nekk li lëndëm rek nga ñëw leeral ko ci xam-xam nga jëmm ji mën koo jëfandikoo su ko defee jàmm ne ñooy ku ci nekk duufaat lool la nga yooyoon te tam mooy di jariñoo woon la nga yor nga mën ko jariñoowaat duufaat lool mën a yàgg ca fa ko yàlla bëgge waaw nga matu mbër waaw waaye mbër bu matul du mën a bëre du am technique waaw loolu dong lan moo waral jotaay yi ngir ñu delloo pas-pas yi delloo xel yi delloo xalaat yi waaw dellu te loolu yëpp ci yàlla la bàyyi ko woon waaye ñu suufee loon ko bu ñëwee ci barab yi nag day delloowaat li yàlla defoon ci nit lépp ba nit mën a jëfandikoo ak yàlla am ci njariñ bu dellu see jën mi jooju day mat day doon kamaal te jëmm ji bu matee mooy doon kaamil boobu rek la góor yàlla di tudd bu sëñ Tuubaa nee jaawatulaaha bi kitaabu téere boobu rek lay moo tax muy wax sëñ Tuubaa waxul ak xar yi waxut ak garab yi waxut ak ngelaw yi kaamil bi lay waxal kaamil boobu rek moo ko tax a jóg waaw te mooy jëmm ji mat sëkk waaw bu manqué benn matul su manqué ci kaw matul su manqué ci suuf matul su manqué ci diggante bi matul kon foofu fokk lépp mat moo tax jëmm foo fekk ñuy waxtaan ci téere bi na nga déglu téere bi daa bari melo waaw daa bari melo li ñuy wax nii yëpp fi mu ne génnul téere bi alif laam miim ak alif laam miim saat ak lu ñu mënti jël dugal ñu ngi ci rek saalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaquuna kon nag dañu xam ni lii du doy li ko sëñ bi waxee nañ ko dégg nañ la de sang bi dégg nañ soññe bi danañu laxasaayaat mel ni tey lañ woote bi dinaa ko jàpp ni tey la woote ba sang ndooy woote woon ca Kolobaan mel ni ba sang ñaan woote woon ca Mbudaay danañ ko ni def waaw danañ yeesalaat pas-pas yi waaw te ginnaawal nag yenn yi niru xéewal te xaw ñuy tardeel muy yooyu noonu ni ko sang bi waxee ndax xaw na def tey galayaa bi yu mel noonu ndax déglu maanaam liggéey bi ñu ngi koy def ci nopp lay jaar dugg ci xol bi cër yi mën koo jëfandikoo waaw kon lépp luy gàllankoor ba téere bi du mat nan ciy def ndànk attention xel mi daa war a mat sëkk xel mi mat sëkk jëmm ji mat sëkk pas-pas bi mat sëkk su ko defee nga mën a jaamu sa borom ni ko dellu sa borom irjee googu mën a amaat nga mën a dellu sa borom radiyatan mardiyam yàlla gërëm nga gërëm kon nag jëmm jooju dong moo tax Serigne Touba wàcc ci kaw suuf yonent bi wàcc dégg nga tazilu maa sabata lil mushafahi ahna yamini xan azan ma mit fahi waaw mbiccal li jóge ci yonent bi rek dégg nga ngir rammu jaam ñi nee na moo fees loxoom ba du lor du lore kon képp kuy defar do waroo lore waaye ab lor warta jóge ci yow waaye nim ne loolu yi moo feesal sama loxo moo di amul beneen itte Sëñ Tuubaa amul beneen itte lu dul tazilu mbiccal li nga xam ne moo jóge ci yonent bi te mooy liy jariñ jaam yi ëmb boobul moo waroon a wàcc yegg si waaye dafa tagga témbe ci yegg si ba jege mu mel ni sër boo xam ne jigéen yor na ko waaye matul léegi dañ ko war a ñambaas googu moo tudd tazilu Sëñ Tuubaa moo ñambaasal yonent bi waaw ndax bi nga xamee ni yegg si na te jotuñu ko kuy yëkkamtiku doo jot te njariñ lépp nekk si sëñ bi moo ko ne coq bënn ko mu soog a yegg ci suuf moo defaraat sër bi ba mu yegg si ñu mën cee jariñu loolu yi mooy liggéey bii te loolu yi jëmm ku mënul jëmm doo ko mën waaw nit mën na nag nga jàpp ci benn matière ay fa trop mën a nekk ophtalmologue mën nga nekk radiologue mën ngaa nekk cardiologue fu ne waaye nag jëmm nag doomu aadama ak xel ma boole lépp nag moom gisaguma ko mën waaw gisaguma te loolu nag mooy li fi wàccee góor yàlla defar ko jëmmam ji ba noppi defar ruu gi defar xol bi ba nga xam ni fa mu jóge woon daf fay delluwaat directement te dara du ko téye ndax loolu doo ngoy mbir mi dellu gi muy wax dellu rek ñu ànd ak ngërëm delluwaat fa place bañ ndax ñun ñëpp ci yàlla lañ bàyyi waaye nuñ fa delloo du dellu goo xam ni distance la dellu bi qualité la yàlla ci qualité lay lañ koy xëcc mi ngi mel nii rek nii ma lumière bi demee nii du distance lumière bu taalee rek naan tàkk yegg si buur moo tax ñu ne yàlla buur la danaan sàyyi rek yegg si yàlla bu lay yërmandeem ak yëppam noonu la demee
waaw soo bëggee nag lii nit la da ngay doon lu set tey jii lu tilim tilim buñ ko boo ko dëppee kii day xaw a lëndëm doo ko gis bu baax waaye bu setee mel ni weer suy tàppe rek day delluwaat waaw jëmm ji bu defaroo lépp mat sëkk leeru yàlla bu dalee ci la ñuy gis yàlla ci leer ci jëmm jooju ndax yàlla rek fi ne waaye jëmm ju set nag day delloowaat leeru yàlla mooy waral yi muy feeñ ci moom kon raddoo googu la dellu googu la suñu borom loolu lañ bëgg waaw kon daanaka dañuy defar suñu bopp suñu këll la ñuy defar yàlla doon ñoo duy këll gi rek moom la ñuy defar mooy sens yi rek bët yeeg xel meeg yooyu nañ ko defar baax te gis ci yàlla nopp yi nañ ciy dégg yàlla bu ko dee am ci njariñ bët yi nañ ciy gis yàlla am njariñ suñu bànneex bii nañ ko delloo ci yàlla sëñ Tuubaa dem na ba ne xawaa naantaha lil xaqi wal xaqu diinu naa dafa dem ba nga xam ni bànneexam mooy bànneexu yàlla waaw bànneexu gi muy jëf bi muy am dëgg mi ngi koy amee ci yàlla loolu yi dañ daf nuy woo waaw ndax sëñ Tuubaa li mu bind ko pour moom bind ko pour jinne yi bind ko pour ñeneen ñun ñi tax mu bind ko ndax mooy ay tànkam ku fikkuru ci li mu bind ci xasaay yi boo ko toppee rek yegg xam ñam la sëñ Tuubaa ñamoon bu ne assiru ma labraar it même chose la maa ngi dox nii waaye maa nga ànd ak labraar yi xëy na assiru jamono bi may doxee wasanal hida hunaaka assiru ñi nga xam ni ñooy noon yi foog ni maa ngi dox ak ñoom te waaye boobu maa ngay dox ak labraar te abraar yi mooy góor yàlla yi kon nag lan lay wax boobu dënn góor yàlla yi li nekk ci dënn góor yàlla yi di dënn ñoom seen Ibrahima mii ak sang ndooy ak noonu li nekk seen dënn yi di ñux-ñux yi te muy fuñ toll ñi ngi janoog seen borom pays bi di fa dund di fa xalaat di seet yàlla wet buñ koy jaaree rek ba taal bi ñoo loolu yi te tël nekk ci seen biir loolu yi nekk seen xol bi loolu lii la sëñ Tuwaay wax nga xam ni loolu soo ci nekkee doo tal sax ki lay tooñ mooy yëgul woon tubaab bi ndax li mu nekk moom samp islam taal islam ci gox ci Sénégal ba ñëpp xam ko ba ñëpp jariñu loolu yi rek ko intéressé woon moo tax yëgul sax li nga xam ni moom lañ ko doon waajal waaw koo xamee ni yaa ngi jublu ci loolu doo am benn jafe-jafe maha tawajjuhan nasarallahu liya bi laa ilaha illa allah bi nasaraan yi di ko fexeel seen jublu yàlla da koo far lu mu ko fare ci laa ilaha illa allah waaw du caaginu nag sëñ bi da doon wax laa ilaha illa waaye ni ko sàng wax da nga koy dund ci sa biir xol set wecc doo gis dara lu dul yàlla doon kamal bu ko defee sa sens yëpp di gis yàlla di yëg yàlla di dégg yàlla jëmm ji rek moom nga loo laal jëmmi yàlla la loo dégg di kàddug yàlla dégg nga maam yàlla rek nekk fi nga dem ci màqaama beeg tur wi ak xam-xam bi boo ciy dox lu la tiim lu la doo gis fital bu jubóog yow doo ko gis doo gis tubaab soxor gi daa fekk nga xam ko waaye boo xamee ni tubaab mënul dara yàlla suñu borom mooy joxe kàttan te mooy kàttan kon boo di nga xam tubaab mënul la dara waaw mais ki jàng tubaab nag moom yem ci xam-xamu tubaab day ragal tubaab moo tax tubaab bëgg xam-xam waaw ci xam-xam la lay noote defal la ay film di la woon guerre di woon ni maa la mën fekk loolu mbar mi la jaasi ji sax laalu ko waaw jaasi nag soo ko yoree da ngay xam ni lii yëngal mooy liy dagg mooy li nga yor waaw li nga yor ne tekk ak moom foo ko teg mu jàll lu dee soo ko ca tegee mu dund moom la yonent yàlla Iisaa yoroon moom la yonent yàlla Musaa yoroon waaw loolu yi nag la sëñ bi duggee woon ak tubaab yi bàyyi leen ak boppam ñu jéem ba tële dikk indiwaat ko ne ko merci waaw foofu la sëñ Tuubaa dem moo tax mu ne maa tawajjuhan nasarallahu liya bi laa ilaha illa allah waaw ne dégg nga yaquudu haysu akunullahu tabsira laa ilaha illa allah loolu yëpp ci yoon géej gi nee na li ko may loolu yëpp maqaama laa ilaha illa allah kon luñ fay yegg la ci qualité nag ma dellu siwaat si du ci bari le waaw bu sëñ bi gis nga ko noonu ni mu ko indee ci kasir loolu muy wax kasir fu ñuy wax lu bari mën na nekk nombre waaye bari bi mën na nekk qualité ça dépend ci mesure bi waaw su ñuy def capacité am na lii boo koy seet voltage doo ko seet ci ay ci qualité ci nombre 1 2 3 booba bu ñuy wax waxuñu loolu ñi ngi lay wax ci qualité nag répétition moo koy indi looy répété fa zakir in nafaxati zikre wak fee mu ne la tanfahul muminin kon il faut ngay baril bul yaafus bul naxas bul dem ba fenn nga bàyyi bul tayel moo tax sëñ Tuubaa foo ko toll day wax ni yàlla nañu yàlla musal ci kasal mooy tayel dégg nga pas-pas dafa baax waaw góor yàlla ci xaal lay dund waaw moo tax mu ne bee ci araf la dafa am loo xam ne araf nga koy xamee waaye beneen xam-xam bi xaal la mooy waral ngay wut cheikhu mu rabbi
waaw yi dégg nga ñii dañ lay junj ñii ñoo xam ne xaal lañ lay xëpp nga mën a doog a janoog yàlla ndax yàlla dinañ dem ba jegeel la ko nii ngay tiit doo naan moom ak du moom waaye foog góor yàlla bu mat ne la ci pëq na xëpp la ci nga yegg ci yàlla dañ ci naan pëtax yegg ci doo xam noo ci yeggee ndax foo xamul bunt ba fu mu féete yàlla amul ndeyjoor ak càmmoñ ak nangam yàlla fépp la lépp la népp la ko defee nag da nga ci jékki-jékki rek nekk ci waaye foog nga ànd ak góor gu xam gu ñeme gu xam boo yeggee ba foofu taf di taf te tërëf mu bëmax la ci biir nga yegg ci yàlla waaw kon noonu la suñ borom noonu lay dimbalee jàmm kon ni ko sang bi waxee dégg nañ ko danañ laxasa feddaliwaat laxasaa yi boo demee nga ne sang bi message bi dégg nañ ko gone yi dégg nañ ko te danañ ko jëfe waaw na xalam dal ci ñun waaw na xalam dal ci ñun du ñu doon gone yoo xam ni dañuy fàkkatalante te duñ doon ñoo xam ni dañuy jàpp ba noppi di bàyyi fii kenn du fi jàpp di bàyyi danañ ko feddaliwaat insha allahu def ko nam ko bëggee woon waaw Mbudaay xam na ni Mbudaay mooy capital ba dëkk ba mooy daaru waaye Mbudaay ak capital bi kon fu sang bi wootee sang bi waxee soññe nañ xam ni kon yëfi ndax su feebaree kët kon daaru am leen su sojee daaru feebar waaw su Mbudaay sojee daaru day feebar kon nag ki nga xam ni mooy premier ministre bi su waxee c'est un message boo xam ni war nañ ko xam te xam ni lii ci république bi la jëm kon kuy aarif na defaruwaat wax bi wax la boo xam ne bu ñor sëñ bi la waaw kon nañu bàyyi wàññi noos gi waaw yenn yi yëpp xëy na dañ ko doon natt lépp ci suñu tafakur ak yooyu jàpp ni nañuy defal nit ñi ni nu bëggee suñu bopp waaye nag buñ seet nu bëggee suñu bopp ci biir yi waaw ci saayir gi nan koy seet kon delloo ko ci haqiqa waaw kuy jëm ci yàlla ci lan lañ la war a terere ci leer kon nañuy gën a song waxtaane ci leer yi waaw di yëg ci maxama yi di yëg ci xam-xam bi ko defee ñiy soog a dugg ak ñi ci dox yëpp mën a dox ci biir mën a avancer mën a yéeg te ñu wàññi lool lii gàllankoor waaw di ko dog ak yu mel noonu kon loolu sang bi boo demee ngay wax ko sang bu baax dégg nañ ko bu baax incha allah te mu dolli ñoo ñaanal rek waaw xam ni incha allah danañ ko yegg te ñaanal suñu sang bi sang Ndoye sëñ Maamoor ngeen sa ñaanal ñu ko bu baax a baax a baax a baax ak sa dama la bëgg seedeel yow tigi seede bi ma koy seedeel sang Ndoye ca Pikine maak Cheikh Souleymane Daouda Dia ndax waxuma la bokk na ci ñi taxawal PDS waaye bi sëñ Cheikh Mbacke mooy wax de ma nga ci këru dëkk manquéru fer bi sëñ Cheikh Mbacke di wax Ablaye Wade créer parti bàyyi ma ngi toog moo wax de maa dégg sama nopp fukki junni ya Ablaye Wade créer parti Cheikh Mbacke ko jox nee na moom mi ngi toog dëgg la li waral loolu Ablaye Wade dafa faru fàtte mag ñooñu dara jadama nañ dem seet sama benn paa ñu dem fa looloo ñu yeggale sa kër kasa dëgg la gis nga yàlla ni muy def dëgg la ngay wax yëpp maa ngi xam ne dëgg-dëgg nii rek la mën a demee nii rek la mën a demee mënul demee neneen waaw mënu ma woon ñàkk a yëkkati kàddu yooyu jërëjëf boole ko def ko seede jërëjëf ba yàlla dajale ñu waat alhamdulilah wax ji alhamdulilah kon liggéey baa ngoog alhamdulilah yow moom jërëjëf Jong dëgg liggéey baa ngoog jërëjëf Jong jërëjëf macha allah tabaarkalla ak sa jërëjëf li nga wax leer na sëñ Cheikh li mu wax leer na nañu ak sa kon ñu dox sang bi mu sànni ci kàddu ñaan lii nag li ko def mooy suñu yiw la daaw nu ko defee nii waaye bala ngaa mën a war dëgg-dëgg wet gu nekk di nga ko ware tey danoo soppi moo tax yàlla soppi dan daan bàyyi ba génn benn yoon rek tey nag dañoo teel a génn bëgg a delluwaat dellusiwaat loolu moo indi lii lu mustam nag bu amee rek changement ba moo ko indi waaye dinañ ci xamee ndax génn benn yoon moo gën dugg génnaat génn duggaat dinañ xamee nañ ko ci tey waaw nañ koy defee rek nañ ko daan defe bu nee ci kër gi ba xiwlu rek génn benn yoon fu mu mën a yem fii ba bët set fu mu mën a yem rek nu ñaan waaye génn ci tëkkusaan duggaat ci gee génn dellu siwaat
am na ñoo xam ne boo ñu delloo du ñu dellu si am ñoo xam ni fii booy dem di leen fi bañ ñuy dem loolu moo tax mu demee nii waaye na mu defe woon newoon naa leen bu mu tas xam nga tey bu ma yàlla wax yiwul woon ma wax li may wax kon bu ma ñëwee kan laa koy waxal ku ma fii fekk gis nga ko noonu kon loolu moo tax man ma daal di wax la may wax mag ñi neen fii tam bu ma demoon ca biir ba leen fi du ma leen fi fekkaat te ñoo ŋànk cadre ñoo quartier bi te loolu leen fi indi woon te mënuñu fee toog nu dugg ci biir di leen xaaraat ñu ne fi xaar ba dellu si kon lu nekk da ngay xam la ko waral lu ko defee kon xam nanu pakk bi fi mu ne waaw paan bi xam nanu ko den ko dépanné bu baax a baax a baax lu ko defee kon lu dul day tuuti du ko yàq sëñ Sambure Diop ba nga fële noo ngi fii te bu nu jógee fii sëñ Ibra ngi fële nu jëm incha allah ña ngi noonu léegi bi ngay wax nii bi ma wootee moom moo ni kat oto bi la doon indi kat daa paan waaye daa jël si da nee na daa paan chauffeur ba waaye nee na dongo yi bu ñu nee foofu nañ la jëlal taxi luñ jëlee taxi rek bu ñëwee ma fay ko waaw gis nga ko noonu kon buñ jógee fii noo nga jëm Kër Massar waxat naa leen ne bés dina ñëw bésu Cheikh Moussa bii ci Ndakaaru fu nekk danañ ko fa tàntandoo nekk boobu benn bés lañ am ñëpp daje fa mu fees dell waaye dina mujj néef fu nu jëm ñenn ña de jëm fee ñenn jëm fee rek waaye duñu ko mën a dajal insha allah waaw te loolu tàmbali na gis nga ko Cheikh Souley rek am na ñaari tànt yu daje nii ñu xaajale guddi gi yeggale ko fële tàmbali ko fi yeggale ko fële keneen noonu Cheikh Moussa Touré ngi fi bu demee noonu keneen noonu dana mujj tànt yi moom benn samedi dina mat fukki tànt ak ñaar ci Ndakaaru gi insha allah boobaa nag dañ koy nangulante rek waaw kon nag mi ngi noonu ñu góorgóorlu bu baax dama den wax ni ñu bàyyi suñu bàyyantee du baax waaw ñu bàyyi nañu jàppoo bu ko defee liggéey bii ànd koy defar waaye xeexoo ŋaayoo du ko defar kenn ku nekk nay ñee moroom ja te bañ koo soxore ñeetaan gis nga dañ ni soxor lu koy dindi ñu ni ñeetaan li ñeetaan di bon moo gën soxore soo iñaane nit dara doo dem te toujours mu ñàkk ngay bëgg waaye soo ko ñee nag doo ko soxore waaw kon li ñee di bon moo gën ki iñaane waaw gis nga iñaan moom woppi iñaan ñee rek a koy faj lu ko dee nag kon ginnaaw demee ne nii xam nañ fi ñu jëm séen nañ fa ñeme nañ fa te duñu dellu ginnaaw dox doom nga ci des ñi ko xam nañu ko téye ak seen fukki loxo ñi ko xamagul nañ ko fexee xam ginnaaw sëñ Touba nee na fële yow mal xiyaam kenn du fa dugg àjjana lu dul ko gindiku kon nañ fexee gindiku fii foofa amatul daje di wax ab jàppante dong nga fa ne te foofa ginnaaw nag wu nekk boo mbëkkan sa morom fii te mu am béjjën te amoo béjjën boo ëllëgee danañ wekki sa béjjën jox ko mu mbëkk la kon foofa mbëkkantee fa ne foofa nag ginnaaw mbëkkante boo xëy ne ku mbëkk mu tàkk fay ne kon loolu nanu ca génn ba set ca wicc lépp fii la fa ñuy fayantee yowmal xiyaam ji fii nga koy réglé door a dem ba xam ne boo jëmm ji ne këndang fi suuf rooge ni ruset ne meng ku ñëw muri sànge ni laa ilaha illallah dem na ku dem waaw jaaxaan ngay seet lu ni nga ñëw man da nga lekk mu ni loo jox mu ni baax na tey nga dikk seet mu ni xool di xoole noyiwul yëngatuwul nga muri xool muy xool te xeful nga yooxu ni laa ilaha illallah diw dem na te mi ngi nii jaaxaan ñaari bëtam a ngi nii di xool nopp yaa ngi fi loxo yaa ngi fi dara manquewul te nga ni wëy diw dem na ana ko dem kon gis nga ko noonu kon kookee nga xam ne du wopp du dee te kenn du ko suul moo dem kii nag du fanaani ñetti fan kër gi nëb kër gi yàqu ñu daal di ne nañ gaaw sang ko jullee ko delloo ko boromam waaw ci suuf la jóge woon kay moom dañ delloo nañ ko borom waaye ki woppul déewul te tegoo ci bët te nga ni dem na kookee moom diisu ko suul kookee dong nag lañ lay defaral mu ànd ak Muhammadu mi ak rasulullahi waaw moo tax mu kon laa ilaha illallah moo lay xamal Muhammadu rasulullah Muhammad moom mi nga xam ni moo mat waaw kon da ngay xam Muhammad xam rasulullah kon nga am ndimbal lu jóge ci yàlla nasrun minallah moo tax ñi naan kenn du gis Muhammad lu dul ci nelaw déedéet loolu bu ñu ko waxati gone yu tuut yu xonq cur ñoo nekk fii di gis Muhammad ay bis gu ne am na ci ñoo xam ne sax bis bu ne ñu gis ko am na ñoo xam ne sax seen bët jógatul ca Muhammad ñu naan bala nga ko gis dangaa nelaw gént déedéet loolu bu ñu ko waxati mugg nañ ko bàyyi li ma ci xam daal mooy ginnaaw lii mooy jaamu yàlla gi te lee ca des ñëpp mënu ko nañ ñëw ci li ñëpp man lii jigéen mën na ko góor mën na ko mag mën na ko ndaw mën na ko benn baat du la yàqal dara
tëdd di jaamu yàlla yor sa kurus di nelaw ba mu rëcc dal ci sa dënn nga fabaat ne ca jaamu ga kon jaamu yàlla Cheikh Moussa ne na jërul wàcc sab lal mooy laa ilaha illallah te boo yeewoo dellu ci waaye julli day dem jàkka ji ñëw da nga bis dina ñëw doo dem jàkka ji sëgg di siggi bis dina ñëw doo sëgg siggi di wax li ngay wax door a tari di jàng di tari bis dina ñëw doo mën a tari boobaa nag ba ñu tëral tànk yi tàllal ba mu jekk ndëggu yi dootu laal suuf ñu ngege naayal ci doq gi fab loxo yi teg ci dënn bi foofee nu muy mën a jullee bu boobaa kon julli gëdul sëlma rekk la fay jàlle waaw wala sinon ala salaatihim daa'imuuna waaw boobee nag mooy bii nga xam ne nag moo li ma waxan rek bii moo lay génn ci yéefar yi bii ginnaaw Muhammad am na ay jullit fukki junneeg ñaar lépp di ay jullit li ci des lépp di ay yéefar pour mu xàmmee fukki junneeg ñaaram yooyu ba mu ñëwee ubbi fatu Màkkat waaw kon julli gi mooy mën a tax ñu xam ñi mu am waaye bu ñu julleetul bu boobaa ñu waa kër Isaa yi ak waa kër Yahuud ak nasaraan yi ak Ibra yi yooyu ñëpp bu boobaa di sa leen xam ak jullit yi moo tax nag mu ne il faut mbooloo moom mu sàkkal leen symbole boo xam ne gu leen nga xam ne ci la ñu bokk loolu moo indi sëgg ba ak siggi ba waaye su jóot ba moom maam aadama lañ ko defalan booba léegi ku ko nangoon nag ci nga bindoo ni di nga doon nit waaw kon nag nit fexe ba doon nit ba noppi saggan ba doonaat nag ak mala loolu dara jëru ko ci àdduna moo tax nit lañ ko wax ni yow sa jikkoy mbaam yi nga yor yow mbët nga rek kii moo di xaj waaye yow aw nanga rek yii yëpp ñu koy wax nag ku sàggan ba dem fa péey ba di ko fa dund wal iyaasu billaah yal nañ ci yàlla musal kon nag ñoo ngi yem foofu ñu fas yéene dem fële rek ba beneen yoon kon yal nañ yàlla defal jàmm ñun ñëpp ñu tàllal ñu tëmbal soxla ci biir ci tal ko yàgg yokk yëkkati ku ba yëkkati wér te tal ko ñi ñàkk yal nañ am ñi wopp yal nañ wér ñi dee yal nañ texe ñi am yal na bari te barkeel ba ñu mën cee dimbali way néew doole yi ak miskin yi barke kun fa yekkoon borom Touba siiw lool mucc lool xat lool yàgg lool neex lool barke borom Touba barke Cheikh Moussa barke sang ñaan amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu